mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara ñu fas yéene del si waat ci seen pëj bii di Bisne Tey ngeen koy am mboolem fan yi weeru koor yi bët bu yàlla sàkk di ci ànd ak Abou Bousso Imam Yàlla. ñetti fan ci weeru koor Bisne Tey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon madinatul munawwara ngir wutali fi nga xam ne moom mooy badar di xare bi jullit ñi njëkk xeexe bocc ci jaasi rey ci yéefar yi ab lim bu bari yéefar yi rey ci jullit ñi toll ci fukk ak ñeent xare badar muy badar kubra ginnaaw badar ula badar kubra ba ci badar aqir yooyu yëpp nekk ay ndaje yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon amal ak yéefar yi Makka yi ginnaaw boo xam ne Abu Sufyaan dafa organiser benn caravane maanaam njëgg bàyyi ko réewu Makka dem fa nga xam ne moom mooy Syrie ba mu demee Syrie jënd marchandise mu bari sëf ko ci lu toll ci junniy giléem amee woon ci xaalis lu toll ci juróom fukki junni ci xaalisu jamono boobee la suñu borom subhaanahu wa taala xibaar ab yonentam wàññi ko Abu Sufyaan te booba dafa war a jaar ci wetu Madina yàlla it xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko njëgg moomee boo ko dogalee alal ja dagan na ndax ci fàttali jullit ñi dañ leen a génne woon Makka nangu seen alal nangu seen jur nangu seen lépp ba ñu gën a bari ci saxaaba yi ba ñuy gàddaay di jóge Makka dem Madina yóbbaale wuñu dara loolu taxoon suñ borom bëggoon jullit ñi dogale njëgg mu bari moomu ngir daat koy fayoo waaye Abu Sufyaan nekkoon nit ku ñëw koo xam ne laata muy romb Madina dafa taxawal li nga xam ne moom mooy caravane bi daal di rewtu ay xibaar ci la déggee ne Muhammad mi ngi koy karsi mu fay benn waaye bu ñuy wax Damdam ibnu Amrin al-Ghaffari ngir mu dem Makka wax waa Makka ngir ñu ñëw wallu si ko ci fàttali it xam ngeen ne mbooloo mi bàyyi ko Makka ñoom ñoo ñëw dajeek yonent bi ñoom ñoo xeex Badar kon bis na tey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon Madina ngir dogale ji njëggum Abu Sufyaan moomu loolu nekkoon ci njeexentalu at mu njëkk ci gàddaay gi di ndorteelu ñaareelu atu gàddaay gi yemoo ko atum 624 ci miladiya bis na tey ñetti fan ci weeru koor la sayyidatuna Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faat sayyidatu Fatima al butul sayyidatu nisaa'ul janna moom sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha mi ngi faatu ginnaaw fukki weer ak ñaar bi baayam faatoo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Fatima ak baayam fukki weer ak benn rek la ñu rawante moom sayyidatuna Fatima nag ñi ngi ko joxoon sayyidina Ali karamallahu wajhahu booba moom Fatima mi ngi am fukki at ak juróom ginnaaw xare Badar la ko yonent bi mayoon ki nga xam ne moom mooy sayyidina Ali yàlla dénkoon leen njaboot ab taawam di sayyidina Hasan ibnu Ali niki noonu al Xuseynu am na it ñu ne amoon na ku ñuy wax Muhsin donte loolu am nañu ciy warante niki noonu Ummu Kalsum mi nga xam ne dañu ne ginnaaw bi sayyidina Ali mi ngi ko may sayyidina Omar ibnul Xattaab radiyallahu taala an moom sayyidatuna Fatima nag bi nga xamee ne faatu dikkal na ko dafa dénk soxna si ñuy wax Asma bintu Umays nekkoon soxna si Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhuma ne ko bis ma faatoo nag ma sang niki noonu borom këram di sayyidina Ali bi muy faatu moom sayyidatuna Fatima bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ñaar fukki at ak juróom ñaar wala ñaar fukki at ak juróom ñett sayyidina Abbas moom moo ko jullee am na ñu ne Abu Bakr Siddiq moom moo ko jullee ñu denc ko guddik talaata ca armeeli Baqiya bis na tey la woon ci atum fukk ak benn ci gàddaay gi bis na tey ñetti fan ci weeru koor atum juróom benn fukk ak juróom ci gàddaay gi ci la ñeenteelu xalifa Amawiyoon yi dal di faatu muy Marwan ibnu Hakam moom Marwan ibnu Hakam bokk ci xulafaa bani Umayya muy Marwan ibnu Hakam Hakam ibnu Abi Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Sams moom Marwan moom mooy wayjuru Abdul Malik ibnu Marwan miñ daan dàkkantale al mu'tamin billah ndeyam tuddoon Amiyatu bintu Alqama ibnu Safwan ñi ngi jaayante woon ak moom ci xilaafa gi ca fu ñuy wax Jaabiya ca réewum Saam ci weer Rajab atum juróom benn fukk ak ñeent ci gàddaay gi ginnaaw boo xamee ne moom Marwan yëkkati waat na état bi nde ginnaaw faatuk Yezid xawtut bi la état daal di daanu nde booba ñu ëpp ci jullit ñi ñi ngi jaayante ki nga xam ne moom mooy Abdullah ibnu Zubayru ca Makkatal Mukarram kon moom Marwan bis na tey la faatu woon ci fàttali sax moom Marwan ci ak mbas la faatu woon maanaam lu mel ni coronavirus bi nga xam ne moom moo lëmbe àddina bi ci jamono boobu am na benn mbas bu daloon ca réewi arab ya ci la faatu moom Marwan ci atum juróom benn fukk ak juróom ci gàddaay gi boobu ak dundam mi ngi toll ci juróom benn fukki at ak ñett ñu denc ko ca Damas ca réewum Syrie ak xilaafaam it toll juróom ñaari weer ak fukki fan ak juróom-ñett bis na tey ñetti fan ci weeru koor atum téeméer ak juróom-ñett fukk ak benn ci la Haroun Rachid mi fi nekkoon xalifa jullit ni bokkoon ci dawla al Abbas yi dal di
folli ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Mahdi ca gouverneuru Masra loolee bis na tey la woon bis na tey ñetti fan ci weeru koor atum 350 ci gàddaay gi bisub alxames ci la ñu faloon ki nga xam ne mooy al Mustanzir Billah bokkoon ci dawla al Ayubi ca réewum Undulus tey ñu naan ko Espagne loolee bis na tey la woon bis na tey ñetti fan ci weeru koor atum 418 ci gàddaay gi ci la Abu Tahir Jalal dal di duggoon fi nga xam ne moom mooy sultaanu Bani Buya ca réewum Bagdad bis na tey ñetti fan ci weeru koor atum 1307 ci gàddaay gi yemoo ko 22 avril 1890 ci la général bu mag bi dal di faatu muy Rabih ibnu Zubayru moom mi nga xam ne taxawaloon na benn mamlakatul islamiya ci gox bi ñuy wax Tchad capitalam nekkoon Dikwa ginnaaw boo xam ne France yi taxawal nañu ko mu xeex ak ñoom ba ni mu fa duggee daal di koy nangu ci ñetti fan ci weeru koor 1307 ci gàddaay gi yemoo ko 22 avril 1890. mu ngoog mu nekkoon seen pëj jip bis na tey ngeen ci yàndakaaba bu sa imam Yali ñu ngi leen di jaajëfal lu baax a baax yéen ñi teewlu ak seetaan bis na tey amuñu seen fay yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ñoo ngi leen di ñaanal kooru jàmm